jërë ngeen jëf BF Info TV nuyu nañ leen ñu ngi leen di ziar lamb ji amoon démb diggante Ada Fass Zoss mu nekkoon ñaari mbër yoo xam ne nii bokkuñu sax génération ndax Zoss mu ngi ñëw ci lamb ji 2001 2002 daje fekk ndaanaan yu nekk Zoss li fi Zoss bëre ci combat ëpp na 10 combat di dem avant Ada Fass sax di fël ndax Zoss 2001 2002 la ñëw ci lamb ji. Ada Fass ñëw ci lamb ji 2013 2014 kon xam nga ni génération boobu sorante na Zoss def lu palmarès bu riis nag wax dëgg yàlla ci lamb di jàmbaar Ada Fass moom it ñëw def palmarès bu riis parce que diggante 2013 2014 man naa wala presque mën nga ni 2014 2015 nga ñëw fël fi daan fi say morom ba man fee bëre ak génération boo xam ne nii mage nañ la lu bari loolu ku def exploit moo ko man kon gàcce ngalaama Ada Fass félicitations Ada Fass et bonne continuation Zoss yow it gàcce ngalaama parce que wane woo ñàkk jom wax dëgg yàlla sa combat yëpp da ngay ñëw wane bëre ba keroog ngay daan wala ñu lay daan mais dafa am lu ma seetlu ci làmb ji ci ñaari mbër yi Ada Fass dama seetlu ni changement bu bari am na ci moom mooy bi mu summi ko physiquement gis naa ni man poids bi mu indi ci Zoss moo gën fuuf bi mu bëree woon ak Zarko ndax boo xoolee combat ak Zarko di nga xam ni Ada Fass dafa jël musculation lu bari contagul lu bari mais contre Zoss bii contact na ba caas gis ngeen poids bi mu indi beneen bi mooy xam naa ni ay mag wax nañoo moom ndax ngemb li mu doon takk Ada Fass ak yéen mbëri yëpp nit mënut a poser 95 kilos par exemple bëgg a jël 15 kilos ngemboo ko loolu dafay xaw a garaaw ngay poser 95 kilos ngemboowaat 15 kilos jëlaat 15 kilos teg ci sa kaw poids boobu nekk sa kaw mais daf lay handicapé ngemb wurul passé 1 kilo. bagage yi ngemb nekk sa ngemb yëpp bu diisee ba 10 kilos sa ëpp na mais da gis koo xam day ngemb loo xam ne nii boo tekki woon ngemb li bagage ci ngemb li teg ko ne posé ngemb li posé poids am presque poids tout lay ëpp ngemb li lii la indil problème contre Zarko loolu ci la bokk gis na ni changement am na ci looloo tax nag di ay mag jige la baax na ci Zoss bi ne combat bi suba la nee na da nga def soog macha allah gis nañ vidéo bi après ñu ni da ngay bëre ji nga ñëw ci buntu làmb ji yaa ko waxal sa bopp dañ laa dóor barre de fer mais Zoss nag wax dëgg yàlla loolu ci tappale la bokk ndax barre de fer buñ la ko dóoree ci épaule ak arène nationale ni mu toll mennum yow gis ko ak ñenn sa entourage kese amul keneen ku ko mën a gis loolu man gëw ma ko personnellement man gëw ma ko ba keroog nag may indi preuve nee nga nag bi nga ko waxee arbitre bi wala boog benn membre CNG nee na dem leen indil ma preuve dem leen ma barre de fer dem ngeen jëli benn barre de fer yóbbul ko waa benn membre CNG xëy na loolu dinañ ko topp peut-être mu leer mais ak lu mu ci mënti doon yow mbër mu mag nga yow Zoss biñ ne veille combat bi suba la combat bi da nga def soog nee nga da nga ci jël ay blessure ñu ñëwati ci buntu stade bi nga ne dañ laa dóor barre de fer ci sa épaule loolu moo la jàpp ba tax mënoo bëree benn épaule nga bëree mais pourquoi mënoo dem ci médecin bi CNG indi ci làmb ji nga réclamer ko ñu xool la bu fekkee ni da nga am blessure bu la teree bëree ñoom ñu wane ñu ni da nga am blessure bu la teree bëri ñu yemale fa làmb ji ñëpp xam ni Zoss mii dañ koo violé ci biir làmb ji maanaam dañ koo tooñ ci biir làmb ji dóor ko barre de fer mais nga nëbbu loolu bëreet ñu daan la man su ma doon yow damay wax sama adversaire félicitation parce que Ada Fass war na laa daan Zoss fi nga fekkoon Pape Faye 2005 bi nga koy daan 2005 2006 fi nga fekkoon Pape Faye âge bi Pape Faye tolloon bi nga koy daan foofu nga toll tey actuellement fa la Ada Fass fekk ndax bi ngay daan Pape Faye boobu Pape Faye mu ngi ci porte génn làmb ji su ma juumul yaa ko génne làmb ji su ma juumul bu dul yow ak Pape Faye moo dernier combat bi dama naan yow la yaa Pape Faye wala Pape Faye Balla Beye kenn la ci la Pape Faye mujjee bëre waaw nga fekk foofu Pape Faye génne ko làmb ji Ada Fass bu la fekkee fii wax dëgg yàlla c'est normal mu daan la Ada Fass daan la sax moo gën a logique que yow nga daan Ada Fass damay faral di wax naan mbëri yu ndaw yi xale yu mbëri yi bu ñu muusee mag ñi abal leen làmb ji bëre xale moo koy def du ngeen nag ay mag du ngeen ay cadavre comme ni ñu koy waxee naan ñii ay cadavre la ñii jeexal nañu déedéet mais bëre sport la boo xam ne nii yii la da ngay am kattan gu mat sëkk am physique bu mat sëkk sa moral baax te tant que yaa ngi jël âge ñett yooyu yëpp da nga koy ñàkk da ngay commencer am ay fuite de mémoire booy jël âge da ngay am ay fuite de mémoire booy jël âge kattan gi nga war a am dëgg dootoo ko am booy jël âge physique bi nga xam ne nii sa cardiaque moom la laaj dëgg dootoo ko am Ada Fass amagul sax 30 ans
yow nga lomb plus de 30 ans ndax 2001 ba 2002 ba léegi yaa ngi ci làmb ji te bi ngay ñëw ci làmb ji minimum am nga 20 ans 2000 ak léegi wala 2001 ak léegi combien ñaata at la 2001 léegi rek ak léegi rek 22 ans la bi ngay ñëw ci làmb ji minimum am nga 20 ans xanaa muy 42 ans di daje xale boo xam ne amagul 30 ans kon wax dëgg yàlla lii mooy logique mënoon nga ko nag daan parce que démb Zoss seetlu naa benn affaire ci Zoss démb seetlu naa ne indi na état de forme boo xam ne wax dëgg yàlla moo gën sax bi mu bëree woon ak ay Aline Sey 2 ay ñoom Guy Geek ñoom Tapha Tine état de forme bi mu indi démb wax dëgg yàlla bu baax la waaye nag lu ci mënti xew mag ak xale du ñu benn te Ada Fass démb tuuma béré lambi tuuma la doon béré lambi tuuma da doon dindi tuuma démb ndax daa takk soxna am combat béré daanu jugeeti ci am ay jafe-jafe ba dem ci kaso bi del siwaat ñu naan xëy na dina dem ak du dem mu ñëw di béré lambi tuuma lambi dindi tuuma kon Ada Fass démb li mu def loolu mooy logique yow nag wane woo ñàkk jom ci biir combat bi wax dëgg yàlla yow Zoss ndax cherché nga xeex bi cherché nga contact bi jàppante ngeen góorgóorlu nga ba ni mu la daanee mais lii mooy logique man li ma bëgg mooy mbër bu ñu ko daanee en aucun cas mu nangu même bu dee dafa béré wala blessure sax na nëbbu blessure am boobu ndax comme que da koo nëbboon ba béré ñu daan ko nëbbal sa blessure kon ne féliciter sa adversaire mais mbër yi il faut ngeen am nag honnêteté bu toll ni bu la sa adversaire daanee nga nangu ko mais li gën a bon ci àdduna mbër yëpp la nag yéen ñëpp la amul benn mbër bu adversaire am di daan wala ba 99% ci mbër yi benn mbër bu adversaire am di daan mu nangu ni wax dëgg yàlla tey moom mystique jàpp ma dara jàpp ma dañ doon béré mu yàlla dogal ma ñàkk naa bëriwul mbër moo ci daan mu ni sama épaule bi da doon sumee ko bi may ñëw damaa def nangam ak dañ maa xeex ak am ñun ko jiiñ il faut arrêter football bi nga xam ne moo gën a développé lambu téeméeri junni yoon Real ak Barça dañuy football benn match Real Barça recette bi ci am rek mën naa jënd lamb ji te pourtant dañuy football nga gis benn équipe bi dóor borom 4-0 après ñu fair play sans témoin dem ñu seen yoon mais loolu mooy loi sport mooy nga gagné wala ñu gagné la wala nga match nul mais bu mu ci mënti doon na nga ko def ci fulla ak fayda ak ngor mais wax dëgg yàlla ñu gagné la nga naan sama tànk doon mi teeg sama épaule bi moo sumee ko yooyu c'est des détails ay tappale la mbëri yëpp na ngeen ko bàyyi Ada Fass félicitations yoon bii ma gis nii combat bii nga bëri nii yow ak Zoss état de forme bii nga ci indi ak comportement bi nga comporté woo ci combat bi durant combat bi wax dëgg yàlla boo ko continuer di nga dégg daal yi man maa la ko wax la passé nag tourner le passe boobu ta nga bañ cee delluwaat mais comportement bi ak état de forme bi physique bi normal na ndax ngand baax na rëy baax na mais yàlla mooy bind nit mu rëy nit mën naa am doole te du rëy la preuve mooy bi nga taxawee ak Zoss bu dee volume Zoss la ko ëpp mais bi ngeen ne rinkum xam nañ ni yaa ko ëpp doole du ngeen benn sax kon bonne continuation Zoss yow it di courage laa lay wax def nga ci làmb loo xam ne nii bari na ñoo duggandooloon ci làmb defuñu ko maa daan guy gi aller retour loolu sëñ bi loolu bàkk wu rëy la Zoss man maa daan guy gi aller retour maa daan Issa Pouye aller retour maa daan Bathie Seras maa daan Boy Sey maa daan Balla Diouf mais yooyu dafa ris Ada Fass àggagul foofu ci làmb kon lii mooy logique bi mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni leen làmb ji amoon démb gis ngeen ko waat làmb waneeti na boppam Ada Fass la woon ak Zoss muy xale ak mag presque koo xam ne xaw na ko sax mat papa ñu bëre mu daan ko loolu mooy logique làmb ñu ngi leen di jaajëfal dinañ ñëw nag ci Modou Lo ak ki nga xam ni moom mooy Ama Baldé le 5 dinañ ci def ay chroniques yu yaatu ak ay yeneen techniciens sax yoo xam ni damay dem invité leen ñu toog def ay chroniques yu yaatu Modou Lo Ama Baldé incha allah le 5